Sëñ Fall lañ koy wax membre jàmbaari Xelcom bokk ci fédération mañ moo noora bi lëkkale soppee Sëñ Saliou ak dongay Serigne Saliou yi waaye loolu dañ ñu ngi ci sant bu baax ndax bi sëñ bi joxee ndigal daanaka lañ xam ne ñun moom kër gi lépp lu fiy taale ak lépp lu fi war ñun la war daanaka ay taale bi lañ yoo xam ne lépp kër gi lu fi taale ak lu fi mënta dem ñun la war moo xam ne bi bis bi déggee F3S jàmbaari Xelcom xuddaam commencé nañ seen lañu am lépp dajale ko andi ko ndugg mu doy jënd seeni nag jënd lépp loo xam ne jëm nag ba jënd ndékki ñu war a def suba nga xam ne du ñuy weer feññee tey ndékki moom jàpp naa timis ñu taal ko nga xam ne balaa duñ fajar du jotee moom képp koo xam ne julli nga fajar par da nga ndékki moom dama jàng xasida waaye ndékki comme li ma la ci waxoon rek xam naa ne moom du weeru feññoon tey jii timis ñu taal ko fajar moom du jullee fajar ba pare ñëppay ndékki mën a jàng xasida añi nag ñuy xalaat 80 mën a jëm 100 xam naa ne 80 la ñu bëgg a teg du xoole mboolem yokk ñu tegal 100 ndax lépp mën na dund gu mën na nag yi mën na ndax doo xoole ñu ngi yeew nag yi lépp ngi tegee daal lépp lu fa xam ne mata na ko dinañ ko def incha allah waaw di waxaat rek kër gi moom bis njëkk nañu war maa kër gi ànd ak yar ak teggin ndax kër gi moom dañu xamee kër gi ni mu mel ci bërëb bi façonte ko ci kër gi ndax doonee Touba da ngaa kër Sëñ Saliou kon képp ku fa ñëw muy bépp élément F3 jàmbaari Xelcom ànd ak tee ak dal ba lépp lu ñu bëgg ñu organiser ko ci mucc ayib ndax mbooloo mu toll nii doo defu tekk dara rek daanaka di nga bëgg a organiser mu tël la ndax lu mu toll ak ay centaine de personnes doo indee soro day yàq image te seen saar gi doo leen mën a jël image bi bëgg rafet doo leen ko mën a jël te ñu ngi sàkkuwaat daal bépp élément bi ñëw yar ak teggin daal lañu sàkkuwaat ci bépp élément incha allah rabbi man la Adama Ndaw ñu gën maa xam si Satouba yor cuisine F3S zone Bawal ñu fas yéene ànd fii ak fédération Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo lëkkale bépp fondation bu nekk fii diggante si gox yëpp daal ñu ànd feek jàmbaari Xelcom ak waa Xuddaam ñëw fii nii ngir liggéey wàccaayu journée xasida bi loolu moom fi mu toll nii lépp féete na bor ndax ba ñu ko dalee waaj ak léegi yàgg na lool sax xëy na tey la mbokki taalibe yi ñëw lépp di préparer lu jëm si suba ci wàllu ndekki yi
ak tamit añ yi nga xam ne ñu ngi koy waajal fii nii waaw ñu ànd ko comme daayira yooyu nga xam ne lim naa ko fii yëpp daal wax dëgg yàlla. waaw ndekki yi moom boo xoolee nii ci mbokki taalibe yi ci ndekki lañ nekk nii ci waajal ginaar yi nga xam ne moom la ñu war a defal ay ndekki ci ay sandis ak yeneen yoo xam ne lépp ci ndekki yi la jëm. añ yi tamit ñu ngi préparé lu tolloog 90 mbana fi mu toll nii moom la ñu war a xëy taal bu suwaa incha allahu rabbi waaw 90 mbana daal bëgg nañ ko fee taal bu ñu xëyee incha allahu rabbi. waaw moom comme liñ daan soññee rek mooy tàppe xol yi jéem a woyof tooy wane li nga xam ne it moo ñu indi fii di ab yar ak xidma ndax bu ñu xasee wootee xidma rek daanaka li ci ëpp mooy nit ñi dañuy ñëwee noo xam ne kenn ku ci nekk ak méthode ba ngay ñëwee léegi nag liggéey bi moom saa su nekk rek buñ ci xasee dugg commencement ba fin yitte jiñ koy jox mooy fexe lépp jag daal waaw loolu daal moo nekkoon suñu yéene ci liggéey bi incha allah jërëjëf.